Uma fooy jaar. ah. xanaa law bi ñu koy dindee ba du fi yàq. waaw dañ koy wàññi. dañ koy gor demal am na dañ koy wàññi dañ koy dindi nii ñoom dañ koy jof. da ngay dugal fàttu nga dindi kii bi waaw xaaral jàll na waaw. gëm yàlla gëm ko rek bàyyi téere yo bu la ne kaay ma jox la benn ma def sang la ne baax na jeex na ci kàttanu yàlla yow bis kàttanu wax lépp rek am jaasi panee ko suul waaw am na mu nga ne gis mu nga noonu njaq la mu nga noonu déedéet boobu dong la ma nga noonu waaw boobu la waaw boobu paase ko suuf këpp woon xam nga fi mu nekk nii fi day sedd kañ yi ñoo fi ñëw. waaw ñoom ñoo koy kii. waaw.
am teel ma gaañ garab gi. am naa xam naa yaa ma ci war a gën a mën a aay wala Ousmane. nee na yaa ma ci gën a aay yaa ma ci war a gën a aay. yëpp ay dañ mën nañu ko bëgg seng. waaw man bopp bi métti moom sonal. waaw sama bopp bi day tourné. waaw ba pare dañ lay defal fàttu nag. xaaral ba pare yéen ci yéen laa jëm si après. damay jékki-jékki daal mu ngi dund ci ferme boobu. kon yaa ma ne ma keroog. waaw damaa feebaroon temps yii passé. moom nga jël ci wàllam ñoo koy toog ba mu yàgg rek nga nekk. man damaa jékki-jékki rek damaa jàng nag xasaay ba am lu ma feeñ. waaw. ma feeñee na si laa feebaree. loolu nekk de sama doom bi jigéen mais affaire gàllaaj yooyu noo ci mën da ngay takk. waaw waaw ah affaire gàllaaj yooyu da koy takk. waaw ngay dindi lépp ngeen dindi après dama lay won nag. waaw ni ngeen di defee incha allah dégg nga. waaw waaw. loolu incha ngeen nga ko allah léegi doy wala. waaw tojal. incha am. tojal. ana bi ñu mujjee génne léegi. moo nekk ah moom nga toj noonu. fuñ koy dugal. fan si fii. boo demee de tane yi ñoo ko suuf foofu. ñaata ndaa. ñaari kuréel bi kuur. non teel a nekk sama di peel bi jeex ko ñu bàyyi. teel a nekk ma dama wax benn maam mu ne ma yéen njara-njara yi di ngeen di peel ngeen di am ay xam. mu ne ko damaa jaaxle rek. teel ma ni toog ba mu yàgg rek ku dof boo wéree sa morom dof. waaw. xam nga day yàq. jinn daa soxor. jinne dafa soxor dugg ci jinne ak ay yaatoon sa bopp. jaaxle rek. waaw loolu nag tey boo jaaxlee yem ci gars yi liggéey ci wàllu jënne. dañ daan ne la ñoo la jàpp defal lii defal nii rek. dañuy bëgg a dund ci yow. waaw nga dund man kay amatuma dara xaalis yoruma dara nii laa toll dem nag sax ñoom ba mel ni dañ maa bu ma uppee sama njaay du jar. dañ lay defee ci soxor. ñaata cour la woon. ñaari kuur rek naa benn naa ngi noonu. ah benn waaw benn ngi noonu waaw mu ngoog mu ngi foofu kay waaw beneen baa ngi. mu ngoog waaw ñaari kuur la waaw mu ngi nii. jeexaatal ba xam ma fàttaliku de ñaar laa ko teg. waaw ku ma woo pour mu senti ko moom xamu ci dara moom. ah kooku nag boo xamulee day yàq na. moom moo gën a yokk yàq. waaw loolu moom boo ko defee. dañooy mer ñëw attaqué la def loolu garaaw. parce que bu dee moom fit rek la ci dogal. mu dikk dindi ko moom dalay bàyyeeg boppam bàyyee la ak ñoom nag ñoom ñu mer nag. sama doom yi man ñeent ñu góor ñi ñett dof nañu ñett. seetal ci taxawoon fii wallaay dof na. ñëpp ci kër gi. waaw waaw li ci des kenn ki moom dafa mu léegi laa ko doon seet damaa fàtte moom mu xëy dem. waaye fu noo génne nañ ko sax. génne na ko benn kuréel gi ñaari kuréel gi nii. pour faw na ay gan. léegi dañ koy def nag ci taal bi. waaw loolu nga dóor du moom beneen du beneen loolu wala xeer la ndaar la. waaw